sëñ Amadou Lo Dagana daa yeewi soxna ya ni leen damay seeti sama sang ba te xaw ma ndax ci yoon wi laay faatu am dinaa dellusi daal leen di jéggal xëy talaata jàll wax nañ ni fu mu mas a dem comme sëñ bi ci yoonu géej la jaar moom dëkk bu mu mas a dem ci port bi lay dal maanaam ci quai bi lay nekk solub donguri parce que bëggul ñu xalaate ko ni kii Ahmadou Bamba lay seeti ab donguri lay sol mel ni ab na ma dal di liggéey ji ci port bi waaye port bu mu nekk moom si Ahmadou Lo Dagana di liggéey ba digg bis nit ña mu for rek ñu ni sëriñ bi fi jaaroon te tuuti lool ànd ak tubaab bi mu jógee dëkk bii wax moom fu ñu wax ni fa la jëm sax nit ñi bu ñuy waxtaan ñu ni nee nañ dëkk sàngam lañ ko jëme woon si Ahmadou Lo Dagana keroog lañ koy mujj gis ci port boobu moom ilaa dëkk sàngam bu demee ci dëkk booba nekkaate ca port ba nam fa nekkee woon ba dégg lu bokk ci borom Tuubaa ñu ni bi mu jógee fii barab sàngam moo doon destination wu gaal gi mu ni bëri foofa la jëm di ko def mardi la jógee Dakar Sénégal mardi ca déwén sa 12e mois at mu ni renkam manqué wul bis ci la nuyu borom Tuubaa bi muy nuyu borom Tuubaa li garaaw mooy gaal gi ñu ko dugal da doon traversé Mayumba da doon romb Mayumba di jàll te boobu dégg na ni ku tedd kee ngi Mayumba gaal gi war a romb Mayumba moom moo feebar boppam pour wàcc foofu dafa dem ca infirmier wu gaal gi ni ko damaa feebar nangama ma dal kooko jox ko boîte ni ko da nga ciy naan benn doom bu la déclenché wul boo demee ba ci kanam nga naanaat ci benn doom sëñ Ahmadou Lo naan boîte bi yépp pour bëgg tawat si dal ko naan boîte bi nara wàcc liggéey ci bato bi ñu xool Mayumba gën a jege ñu taf wàcc ko ci dëkk bi moom loolu rek li ci jublu woon. waaw moom na wàcc rek. ñu jubale ko ci hôpital bi direct pour sauver ko ne ci moom ba mu ximmali ko waat di nit biñ ko bàyyee nga xam ni bàyyeeguñ ko mais may nañ ko muy mars di dox mbaa mu dem ñëw mais hôpital bi bàyyeeguñ si Ahmadou Lo Dagana waaye si Ahmadou Lo Dagana dem ci tefes gi doxantu di doxantu ba gis waaju toog mu koy romb kooku ni ko asalaamaaleykum si Ahmadou Lo Dagana ni teg fay ko mu ne ko xanaa sénégalais nga mu ne ko waaw sénégalais laa kooku nag ndeke ab commandant la ci gaa yi mu ni sëñ Ahmadou Lo xanaa sénégalais nga mu ne ko waaw mu ne ko kañ nga fi ñëw mu ne ko man kay tey laa fi ñëw damaa nekkoon ci ak gaal muy jàll ma tawat ñu wàcce ma fii bi ma fajoo ba xaw a dellu si sama sago ñu bàyyi ma ni naa doxantu ci tefes gi waaye tey laa fi ñëw mu ne ko pourtant sëriñ bi jëwe woon Sénégal ci biir camp bii la nekk ca gannaaw falan ko bàyyi sëñ Ahmadou Lo Dagana ni tekk ba yàgg parce que boobu waxturu sëñ Tuubaa danger la waaye bu ne tekk ba yàgg mënatu koo muñ murit gi ñëw mu ni ko moom laay seet kooko ni ko néeg ma fii ma ñëw daal di départ sëñ Ahmadou Lo nee na ma toog lu yàgg gis ko mu sol tëni beeg lépp di dox di ñëw ma ni man sama mbir tey la yem waaye baax na jaral na ma nee na mu ñëw ba ci man ni ma danga may topp bul siggi xoolal saay tànk rek yow danga may topp ma dox nga topp ma ba ma tàbbi ci camp bi danaa la yóbbu ba ni la ma nga nee du ma yegg nag danaa la yóbbu ba ni la fam nekk nga ne si Ahmadou Lo nee na ma topp ci ginnaawam ñu dox tuuti rek ma gis bi mu jubee bunt bi gaa yi aj seeni loxo ma xam ne kon kilifa la ci ñoom nee na ma koy bàyyi xel di ko bàyyi xel ba nu romb luy camp bi ci biir camp bi li nga xam ne ñoom la ñu dëkkee ñu dox lu sori am ñax mu bari ab barax nee na mu ni ma gis nga jëlugu barax bee puj ba ngay séen mu ni waaw mu ni ko foofa lañ ko wàcce woon war naa faatu nag ndax lekk mus ko faa fekk maa la ko wax sëñ Ahmadou Lo nee na may xajji barax bi di xajji barax bi ba sama loxo dal ci néeg bi nee na ma wër ko di bay li wër néeg bi ba am 2 mètres yoo xamante ni dànd na néeg bi waaye gisuma fan laa war a mën a jaar gis waa ji nee na ma xasida gii sëñ Malick doon yëkkati léegi lan yabdu mislul Mustafa Muhammadi nee na laa bàgg jàng ko di ko jàng ca kaw di bàgg ba wax huwa nabiyu wa rasulu
wal xalil nee na mu ni wax wal habibu wal imam wa dalil ni tëll. maa la ko wax nee na ma paralysé. waa jàngoog. mu ne ma Ahmadu ñëw nga. nee na ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma ana seexanta. sëñ Gaawaan la ko njëkk a laaj. ndeysaan moo tax sëñ Ablaye Seck a ngi message xam naa ne sëñ Gaawaan di nga tudd. sëñ Gaawaan la ko njëkk a laaj. Ahmadu ñëw nga. mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko ana seexanta. mu ne ko ma nga fa Mbàkke. mu tàmbalee di waxtaan ak moom nag suñ mag bi di waxtaan ak suñu Ahmadu Lo Dagana mbégte mi dox julli daal di jot ak mu ne ko Ahmadu taxawal leen mu ne xam ak Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngeen di abonné tey seen vidéo bi Touba Mbella TV di ànd ak Kër